moykat yàlla yi ci mbindeef yépp xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari mu ni dañoo wax ne dama dese ngir bëgg gu ma bëgg sama boroom te duma fab sama lorit di ko jàmbat mbindeefi xaalu safihun li kaw nii lam axaf ahadan dañoo wax ne dama dese ngir li ma ragalut kenn wa ma rajawtu siwa rahmani lil xadr te yaakaaruma kenn kudul yàlla mi aj yërame ji te yorub dogal xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwi wa fi kadri ne nañ dama dese ngir joyal gu ma joyal sama mbir jox ko suñ borom wan gannaaw mbindee fii ci jamono buy sell muy buy neex wa fi kadri ak ci jamono buy naxte mooy buy naqari beneen way bi ci des mooy way bi àggul nag dem na ba ni in safahu niya fi wirdin axastu bihi li cheikhi sidiya cheikhi l badwi wal xadari fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yowman anzamu siyari wax ne muy waxee fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wirdu ma yor muy wirdu Cheikh Sidiya moom mi nga xam ne mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw yi seen xeetu njubin woowu ñu jàpp ne mooy ak njub duma ko jub te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ni doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñépp bay di ci des mooy fi mu waxee ne xaalu li erkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kullama xiini fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini mun ñu ngi may wax ni ma jàng jëm ci bunti buur yi kon danga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu wu ne waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko te man day gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine wax na ne anna ufawidu ahwaali liman hajasu wax na ne in kuntu daa watarin aw kuntu daa xasanin daawtu dal ayni qabla rai wa shiini mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqare yàlla lay woo fa huwa almuciinu alladi laa shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini mooy aji dimbulee ji nga xam ni dara lotlu ko te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk na ko bëgg wax na ban leen anne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen xanaa dafay def loolu sëriñ bi ginnaaw bu Mamar Anta Sali làqoo des na ci digal loolu yi mu ko digaloon atakus lëf ñi ko topp ñépp booba dañ doon sàkku xam-xam rek moom itam mu doon jàngalekat bu set wecc jàngalekatu kese waaye loolu lépp nag mi ngi ànd ak di yar xam-xami niti tasawuf amuk cofeel lool ci futtiku won gannaaw àdduna ak beru am cofeel lool ci siyaaxaata mooy dox wër nit yàlla yi na ko suufi yu jëkk yi daan defe Isaa daana xeetal ci seeni waxin léeg-léeg mu wax loo xam ni day junj rek ngir mi mu bëgg a junj topp àlluwa ba mu àgg mu ne alxuraan day nga jàng ko ba mën ko bind doo ko gis lu am solo la waaye nag fexe ba bu malawul ala dee yante nga dégg ko di moom itam lu am solo la da leen di junju tasawuf noonu la doxee ak ñoom ab cib junju ba itte ji kawe ba not ko nag ba mënatu koo nëbbu fuur duusu daal ba tuuru des ci nag mu daal di taxaw nag daal di la ni woon teg mu yëngal ko daal di woote wax mbiram bu leer ba mu woote it am na ñu ko topp aju ci moom nangoo tarbiyewu waaye ñi ci des it ba mu wootee woote boo xam ne ba tey forcé wut
waaye waxin la woo xam ne am na ñu ko leeral na li mu bëgg. am ñu ko topp nangu koo tarbiyewu, am ñoo xam ni dañ faa des rek ngir jàng. waaye ba jamono boobu it mi ngi jihaad ak bakkanam jihaad ju tar. jihaad ji it jihaatut ngir di séentu ay maqaama yu mu ci war a amee, waaye suñu borom moo ko ilham bëggloo ko saxal ko ci ab xolam. wirdu xaadir bi nga ko jële woon ci way juram Mamour Anta Sali. ba mu dem ba duusu nag ba tuur bu mënut a ñàkk nag mu leeral la mu bëgg nag daal di woote dajale mboolem ña fa nekkoon ci ay jàngkat daal di jóg wax ak ñoom ak dogu gam dogu nag ni leen nag léegi li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy képp ku àndoon ak ñun ngir xamlo na seeti fu mu xamloo ji, na dem seeti ku ko jàngal. ku àndoon ak ñun ngirum jàng képp demal seeti ku la jàngal te seeti fu la neex nga dem fa. koo xam nag dafa bëgg li nu bëgg na dox sunu doxin te taxaw ci sunu mbir suñuy digle ak suñuy tere, mooy na ñëw topp si ma nag te diglu ma te waccandiku. foofu nag ñu daal di baj ju taratar. ñenn ñi daal di ni kon ñun ñoo ngi dem, ñenn ñi des fi. am ñoo xam ne dañuy tere seenu xarit dem naan leen déet bu leen dem ëpp naa def. ñenn ña di tere seeni xarit toog naan leen fii bu ngeen fi toogee jëmu leen fenn. waaye werante yee ba muy bari lépp it sëñ baa ngi ni teg, mi ngi noppi ni cell, waxut dara, dogu it ci lim dogu déngi wu ci. ba mbir ma fa mujj mooy ñu bari dañoo dem, ñu néew des fa. bi mu demee nag ba ñii dëppook moom ci ñi nangoo ànd ak moom ci lim nekk, mu daldi yéeg ak ñoom nag jàll bàyyi xaalu jàngale dem ci xaalu tarbiya ak tarqiya. sëñ Mat Lamin nee na am na ci kilifa yi ku ko wax kum doyloo ku ko wax ni ko sëriñ bi nee na ko yonente bi ci boppam moo waqanteeg moom ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. ni ko yonente bi moo waqanteeg moom ni ko yaral sa àndandoo yi ci itte te bu leen yar ci am njàng. gis yonente bi ak wax ak yonente bi ak jële ci yonente bi dana ñëw ci kanam tuuti, ak li ci boroom xam-xam yi wax ak nattablekat ya la ñu coy nattable. waaye li ca wér rek danañ ko indi insha allah. lii ko sëriñ bi nettali sëñ Mat Lamin lii ma sëriñ boobu nettali ànd ak nag lim leeral ci ay xasidaam muy wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyaamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaai tabshiruhu xadimahu bi fasdaai. waaw loolu Sëriñ Tuubaa moo wax ni bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla mi nga xam ni moo leeral suuf si ci wàllu yi ba bis penc di taxaw. wàllu yi yépp kenn ku ne féetewoo sunna si yonente bi di ko ñoŋal ci ay biddaa, bokk na ci kiimaan yonente boobu yi bégal ki koy liggéeyal ni ko fasda bi maa tuumar. amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman. mun yooyu sallallahu alayhi wa sallam digal na ko mu xamal murid yi ak ku nangu ak laabire ci moom ci waa jamono. fasda nag lii maanaam mooy yàlla dafa digal yonente bi mu leeral woote ba mu daan woote ca Màkka te di ko woote ci suuf, daf ko digal mu woote ko ca kaw. bu dee ci àqi Sëriñ Tuubaa nag fasda jooji dañ koo digal mu woo nit ñi ñu wéeru ci moom ak jële ci moom yoon wi nga xam ne moom la ko suñu borom baaxee yenkiwal ko mu di ci jubbanti nit ñi di leen ci gindi di leen woon yoon woo xam ne yiwu àdduna ak alaaxira mën na caa génne. noonu la sëriñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp di leen tarbiya, jaarale leen ci yoonu tàggatu ci sikar ak dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñépp nag, ak liggéeyal mbooleem jullit yi. liggéeyal goo xam ne liggéey méngoo lay doon
ak liggéeyal leen ci isaar te mooy gënal leen ci sa jëmmi bopp. moo tax ab murit foo ko fekk bu murit ga dëggoo ci moom xol ba day set wecc, dara du ci nekk lu dul yàlla, te kum gis ku ne day jàpp ni kookee ku gën ku ne dangay xool yàlla ci sa morom. loolu bu ko ñépp dundoon jàmm ju daj kappule doon ci àdduna bi. moo tax bi mu sooboo loolu ñee nga xam ni xamoon nañu as lëf ci xam-xami tasawuf ak meloy tasawuf dañ leen doon xooliinu yéem ak respect. waaye lenn ci boroom xam-xam yi di leen woyafal di wax ni ñun wenn yoon wu jëm ci yàlla wudul li ñu nekk xamuñ ko, muy jàng ak jàngale. waaye fekk na lu xar ci la nekk ca suufu jàng ak jàngale te mooy jikko. fexe ba jikko rafet. noonu la sëriñ bi continuer, amul benn jafe-jafe digganteem ak kenn nag gannaaw bu fi woy juróom jógee. problème bi jëkk am daal mooy ginnaaw bu Ibrahima Koddu Jóob jébbuloo rakki Lat Joor ba noppi nag, rakki Lat Joor la doomu ndeyam la ba noppi nag bokk ci dag yi sësuñ ci moom kàngam yi ñu ko daan jàppale. bi mu jébbuloo ci sëñ bi te fekk ne kilifa la woon ca ñooñe, bokkoon ca jàmbaar ya, bokkoon ci doonoon ko woomal sax nag, nga xam ni amoon na cër bu mag ci màng mañ jëloon ci xareb Samba Sadio. Samba Sadio ab dëkk la bu nekk ci penku Njaambur, digganteem ak Jolof ci la xare boobu yi xewe woon. Ahmadu Seexu Ba moo jóge woon Fuuta ñëw déclaré jihaad ci ñoom gannaaw buñ doonee ay jullit nag yuy jullee ko war la déclaré jihaad, yàlla xam la mu jublu woon a woote, waaye gannaaw bu ñuy jullee di woor daal la déclaré jihaad ci ñoom. digganteem la xewe woon ak digganteem ak Lat Joor la xare bi xewe woon. waaye Lat Joor it tubaab yi jàppale ko ndax booba dañoo jàmm dafa dox seen diggante. booba mu ko jàppalee ñu xeex, mu not sëriñ boobu yi muy Ahmadu Seexu rey ko. armab Lat Joor jële ca màng mu bari, alal ju bare bare ak i jaam. waaye mboolem ñañ jàppoon ci ay jaam nag waa réew mii la, muy diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor. Jolof ak Fuuta ak Kajoor ñañ ci jàpp ñëpp ñooñu képp lañ, ay jullit lañ yit nag. bi mu leen jàppee moom buur bi muy Lat Joor dafa laaj ndax mënees na leen a def ay jaam. lenn ci boroom xam-xam yi na wax dagana la ko ne ko mënees na leen def ay jaam ngir sëriñ bii di xare muy Ahmadu Seexu dafa woote ni ab yonent la, kon léegi deretam dagan na ñu rey ko, dagan na it ñu lekk lañ mànge ci moom ndax doonatul ab jullit. ñu wéyal loolu yi. waaye nag li wér mooy woote gum woote woon ak nubu woomam saxut fen, gisuñ ci benn dalil buy tegtale ni dafa woote woon ni ab yonent la. bi Ibrahima Koddu Jóob moom yi jébbuloo ci sëriñ bi daf ko wax ne ko mbooleem koo ci jële woon ci jaam bu bàyyee ko woon foofee na nga ko bàyyee mu dem ndax du ñuy jaam. alal joo ci jële woon na dellu. léegi nag bi mu delloo jaam ya lam ca amee woon mu set ca, Lat Joor ak ñam àndal dañoo gis ni lii sëriñ bi digal Ibrahima Koddu mi dafa mel ni dafa féri seen fatwa boobu ñu amoon. xam-xam bañ jàppoon daal lii dafa dàqoon teg loola, ngir ñoom lañ ubbee woon mooy nit dagan nañu jaamu leen. ñu mere ko, dag yi fexe ba dajaloo ci kanamu Lat Joor, fexe ba woo fa Ibrahima Koddu moom mu teew. ñu wax ko ci kanamu Lat Joor ni ko yow ana lu waral nga ànd ak say moroom nekk ci ndabul teraanga nga jekki-jekki ni wëlbét won leen ginnaaw, doyloo woo jóg gi waaye dangaa tibb suuf xëpp ko ca ndab la. mun leen waaw weña ma sarax ma ni barit suuf si xëpp ci seen kaw waaye jubluwuma ko. mu mel ni saraxu weñ woowu lim jublu mooy leerug islaam gi dugg ci xolam rek
la jubloo wax la jubloo jàppe noonu ndax noonu lay demee maanaam bu la nee car fal rek fokk nga soppi aw doxin fokk nga soppi aw toogin ñu xam ni li mu wax dëgg la. sëriñ bi nag moom Lat Joor di ko woolu ndax dañ ko ne danga war a woolu sëriñ bi nag moom itam laaj ko ba xam lii mag ñi àtte woon di ay boroomi xam-xam lu tax mu firi ko ak fa mu ko teg nga wax ko ci keneen boroom xam-xam yi ba xam fu mu ko teg. Lat Joor di woolu sëriñ bi ci ak ñeewante te mooy ndànk-ndànk rek woowu ko ci force waaye da koy woolu ndànk-ndànk di ko bind bataaxel waaye sëñ bi diggantal bu ko bindee bataaxel mu bind bataaxel tontu ko bu yónnee ndaw mu wax ak moom mu yabalaat ndaw li waxaat ak moom ni ko ne ko nanga benn bis mu wax ndaw li Lat Joor yónnee ne ko boo demee ne ko dama rus malaaka yàlla yi dama gis may dox jëm ci buur bu dul yàlla. sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ni murit bu ñuy wax sëriñ Adama Sàll ci ñi jëkkoon a topp sëriñ bi ci waa Jolof ci la bokk wax na ne bataaxel bi mujje dox diggante sëriñ bi ak Lat Joor moo ko yóbbu woon nee na sëriñ mi ngi ci bind nii leen Muhammad ibnu Maslama day radiyallahu anhu wax na ni boroom xam-xam bu taxaw ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kawi xayta. bi mu àndee bataaxel bi Lat Joor jox ko Xaadi yi ma jaxate boobu moo doon mufti bi nga xam ne moo joxe woon xam-xam bee ñu weesu xam-xamam ni mën si na jàmbuloo Xaadi yi ba mu jàngee bataaxel bi dafa déclaré istirja mooy ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ca kaw te ni Lat Joor ne ko lu mu doon mu ne ko de lii koy jublu wala man mii la jublu mu ne ko waaye te diggante yàlla wax ma li mu doon. Xaadi yi ne ko dafa wax ne boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu toŋ ci kaw xeet buntu buur mi ngi mel ni weñ wu toŋ ci kaw xeet. Lat Joor ne ko yow mbir mi ci man mi la gën a tarete ndax yow la jàppe ngay weñ wi waaye man mii kon maay la ca des. daal di laaj Xaadi yi ne ko waaye lu ci sa xalaat Xaadi yi ne ko man li ma gis mooy nga bàyyi ko ñu bàyyi ko ndax notanteeg moom dansé la ndax bu la notee ak kaweem lay doon moom te yow bu boobaa danga ci ñi gën a suufe ci àddina bi ngay bokk bu la notee ci ñi gën a kawe ci àddina bi lay bokk yow danga bokk ci ñi gën a suufe ci way suufe yi te it jortu naa ne bu ngeen notantee dana la not nag. nee na Lat Joor ne ko wax nga dëgg ndax ab baykat mën naa fekk ci ay toolam ab pàkk boo xam ne du nooy ba mu mën koo rijji te du ko saxalal dara. nee na ba mu ne ko waaw nee na Xaadi ne ko waaw nee na Lat Joor ne kon nag nañ ko jàppe muy pàkk boobu rek nañ ko jàppe muy jànj boobu nga xam daa nekk ci biir tool bi kenn mënu ko rijji ba mokk te kenn mënu ko bay mu saxalal dara. sëñ Mat Lamin nee na mbir mi ba mu jeexee ci noonu yi yàlla dafa àtte nag benn bis bu Lat Joor tukki ànd ak Xaadi yi ma jaxate moom yi ñu wàcc ci ab dëkk bu jegee fii sëriñ bi nekk bi sëñ bi déggee ni Xaadi yi mi ngi ànd ak Lat Joor ñëw fii mu dal di jóg am mbég ci lool ci nuy ji Xaadi yi ngir jokk gi ngir ñaari mbir benn bi mooy Xaadi yi ab sëriñam la ci wàllu li boroom xam-xam yi wax ni ku la xamal benn araf képp sa kilifa la te am na tuuti ci xam-xamu naxwu lu mu jànge ci moom ñaareel bi Xaadi xaritu baayam la woon Maam Mor Anta Sali kon mu war koo delloo njëkk yi ngir loolu jokk ko ngir xaritoo gi mu xaritoon ak baayam ndax yonente bi nee na bokk na ci njëkk ji gën a doon ci njëkk nit ki di doxuk bokk digganteem ak soppee way juram soppee baayam muy loolu ci
ak topp loolu ci ak topp wayjur la bokk na ci topp wayjur ngay xool ñam xaritooloon nga di leen jokk. bi mu ñëwee ba fekk leen ñu toog ci benn laltaay mu nuyu leen nuyub worma daldi toog ci suuf tànkam nag tegu ko ci tappi ba daldi sax tuuti am fa ab diir daldi leeral qaadi yi ni ko dama ñëw rek ngir nuyu la képp ma tax jóg. bi mu leeralee loolu yi nag Lat Joor xamee na ci ni lim jubloo leeral mooy bëgg ñu xam ni moom mii taxu koo jóg. waaye Lat Joor daldi wax qaadi ni ko waaw mbir moom war nañ caa wax ak moom ndax yow li nga ubbee woon moom daf ko firi woon li nga waxoon daf ko dindi woon bëggoon nañoo dajeeg moom ab jataay mënuñ ko am léegi jataay bi am na mi ngi nii kon wax ceeg moom. nee na qaadi ni ko waaw man maa waxoon ni Ahmadu Seexu dafa woote ak nubuwa ci loolu yi la teg xare bi mu doon xare ak nit ñi ba tax na deretam dagan na it ñu lekk lañ jële ci moom dagan na it ñu jaamloo ñañ ci jàppe. nee na sëñ bi noppi mbooloo mi noppi ab diir nee na sëñ bi wax qaadi ni ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la ndax qaadi ni ko waaw mais wax ke waxuma loolu ngir bëgg nga tontu. nee na sëñ bi ko waaye digal nga ma tontu am naa ci ndigal. qaadi ni ko waaw am nga ci ndigal digal naa la nga tontu. sëñ bi ni ko kan mooy sa seere ci ne Ahmadu Seexu dafa woote woon ak nubuwa. qaadi ni ko waa Kajoor. sëñ bi ni ko waa Kajoor ñooy ay noonam di xuloog moom di xareek moom danga nangu seen seere ci moom. qaadi ni ko déedéet waaye waa Samba Sadio ñoo ko wax. waa Samba Sadio fa nga xam ne fa la xare ba xewe woon ñoom ñoo ko wax. sëñ bi ni ko waa Samba Sadio kuréel yi dañ leen a jóge penkook soow fitna ci xewee fa ñoom yëguñ ku leen xamal ni kii woote na ak nubuwa. qaadi ni cel mbooloo mi ni cel la ab diir ginnaaw bi qaadi yi wax sëriñ bi ni ko doom dañu laa tegtaloon buur ba nga jiitu nu fa kon nag maa ngi lay ndokkeel. ñu daldi tàggoo foofu la pënd ba tasaaroo. loolu mooy li sëriñ Mat Lamin nett li ci mbirum xareb Samba Sadio ak la ca am. sëriñ Bachiru ak sëriñ Mat Lamin ne dëppoo nañu ci nett li bi tuuti ak juyoo rek moo ci am goo xam ni juyoo ga du mënees na ko leeral du ak juyoo du juyoo gu am solo. ndax fi sëriñ Mat Lamin waxee ni Lat Joor dafa diisoo ak qaadi ma jaxate ci mbirum sëriñ bi bi mu firee fatwa boobu. foofu sëñ Mat Lamin daa wax ni Lat Joor dafa diisoo ak qaadi laaj ko lu ciy pexe qaadi xamal ko ne ko li ma xam mooy boo notanteeg moom mu not la kon ñàkk bàyyee ko moo gën nañ ko jàppe ni ab jànj bu nekk ci biiru tool rek bañ jàppee ko noonu. sëriñ Bachiru bi muy nett li dafa wax ne lenn ci surga yi lenn ci dag yi ñoo ko wax ni ko kii daal boo sàkkul ci moom pexe boo wutul dana fi def lu ëpp lii. ma wax ni ñaar yooyu mën nañoo ànd ndax qaadi yi ci xam-xamam lee rek la war a mën a tontu ndax lee mooy xel mu rafet moo dëppoo it moo tolloo it ak qualité qaadi yi xalaat bu rafet boobu. waaye qaadi mën naa wax lee sëñ Mat Lamin jàpp loola waaye lii sëriñ Bachir wax ne lenn ci dag yi ñoo ko wax ne ko léegi dangaa war a dal ci kawam sàkk ci moom pexe ba Lat Joor daa mujj bind xupp sëriñ bi ba mu ko xuppee sëñ bi ni leen régalu maa jàkkaarloog moom tax may bañ a ñëw lii ma nekk it oma ci sikki sàkk ba tax may ragal a jàkkaarloog boroom xam-xam yi waaye nag xam-xam dañ koy fekki waaye du fekkee. sëriñ Bachir nee na xelum Lat Joor daa mel ni daa mujj daa jeng jëm ci bëgg teg sëriñ bi fitna
waaye sëriñ bi yàlla mi ko aaral boppam moo ko fegal fitne Lat Joor jooji ne na ba diggante Lat Joor ak tubaab yi am rëng-rëng ngir lu doxoon seen diggante njàqare lool yi ñëw not njàqare yi amoon yépp ba Lat Joor telatu ko waaw sëñ Basiir bi mu waxee loolu nag taarix a ngi nii nag mooy delloo si boppam toujours daal ne lii mooy la xewoon ca Muhammad ibnu Ismail al Buxaari yi ndax buuru amirul Buxaara dafa sàkk woon ci moom ni ko dama bëgg nga indil ma saxiix bi waaye Buxaari yu tontu ko ni ko duma toroxal xam-xam ci ko yóbbu fenn ko yóbbu ci bunti buur yi buur bi génnee ko dëkk bi Buxaari yu ñaan ko yàlla ay fan la am ñu coup d'état ko waral ko ci kaw mbaam di wër ak moom dëkk bi noonu lañ ko tëje ba nim faatu mboolem ña ko doon jàppale ku ko ca jàppale ci loolee mun a moon rek yàlla nattu na la sëriñ Bachir ni loolu yi nag mooy li xew ci diggante sëriñ bi ak buur boobu muy Lat Joor ak ñi ko doon jàppale mbooleem ñi nga xam dañ daan feeñal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi di ko jéebtaane di wax ci biir mbooloo naan xool leen rek ndeeteet lii di tantanlu ci kanamu tan mu mag mi mag a mag te booba lam jublu mooy xaad yi mooy tan mu mag mi li tax mu àtte ba noppi sëñ bi di ñëw di ko firi am na koo xam ni noonu la daan reetaane sëriñ bi di ko sabote Lat Joor ba tey noonu la amee woon rakkam ji jigéen joo xam ni ñi daan sabote sëriñ bi ci la bokk waaye kenn ku ne ci ñoom rek sëg mujj rafetut ndax Lat Joor ak la ca mujj daanaka dafa continuer rek di am ay tolof-tolof ay xew-xew yoo xam di gën di dolliku naka noonu sëriñ bi it di gën a dolliku ay leer mbooloo mi gën a jëm si ci moom àdduna itteelu leen dara dox seen diggante dara mënut dox seen diggante sëriñ bi ba ni Lat Joor faatoo moo sàmbalaw bi mi mujj ci buuri Kajoor te colonialiste yi rey ko mujj rek mënuñu koo tal daal seen bopp lañ gënoon tal ci moom ngir problème boobu yi leen gaar problème bi gaar Lat Joor ba tëlatul mbirum sëriñ bi jafe-jafe am digganteem ak tubaab yi ba mënatu koo dékku ci la gàddaayewaat dem Saalum yoonu ñaareel bokkut ak gàddaay gu jëkk gaa jëkk nga ko maaju ja dàqe woon waaye dafa dem ba yëf yi xat ci moom lool jafe-jafe yu bari moo ci la gàddaayewaat dem Saalum ànd ak mbooloo ànd ak ay surga ànd ak waa këram ñu sax ci ca Saalum ab diir waaye foofa it amuñ fa ku dul Saïd Ba doomi Malick Ba la Maba Jaw mooy Malick Ba mooy Maba Saïd Ba képp moo fa ànd ak ñoom ndax ci moom la jaayanteeloon ginnaaw Maba waaye Saïd ñi jaayante ak moom mooy ñi toppoon baayam te jóge feneen gàddaayee ci diggante Kajoor ak Bawol ak Jolof ko gi ak ñu néew ci waa Saalum nag waaye ñu bari ci waa Saalum dañ ko won gannaaw te ka leen jiite mooy taalibe Maba ba fa gën a mage ñu di ko wax Baraan Siise tam bokk ci ña am doole foofu lool ci réewu Saalum yooyu tax na ba mu wonee gannaaw Saïd mbooloom Saalum mépp woon ko gannaaw daanaka Saïd daal lam fa dese mooy ñu gàddaaye woon feneen ànd ak bàyyam ñëw waaye nag mbooloom bare bari lañ Lat Joor nag bi mu xamee ni waa Saalum gépp Saïd Ba képp la fi am yëf yi di daal di nëx ci moom ndax suuf si day xat ndax bu ñu xasee génn fii rek ñu gis ñëpp seen noonu lañu ànduñoo ñoom te li leen doon arrangé mooy ñu mën a dëppoog suuf dëppoog waa Saalum gépp waaye buñ ca amee ñenn am béréb yu ñu fa mën a dox ya ca des mënuñ faa dox rek di daal di xat ci ñoom ndax tëmuñ loolu foofu nag
fi la mbooloo mi xàjjale ko ñaari xaaj. ñenn ñi ni ko nag léegi fokk nga dellu Kajoor, benn nga xeex ak tubaab yi mbaa nga jàmmoo ak ñoom, waaye fii moom mëne su fi nekk ndax dafa xat. xalaat boobu Lat Joor nanguwu ko, kon def na ñaari xaaj léegi. ñi xalaat nañ ne dellu képp ay dëgg, moom nanguwut xalaatub dellu gi. ñu daal di koy wor, bañ ko woree ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe moom nag lañu àndal dellu Kajoor, dem jàmmoo ak tubaab yi, daal di koy fal buuru Kajoor sa boppa Lat Joor mi ngi Saalum. Lat Joor des Saalum ba foofa metti ci moom mu delsi, waaye ba mu bëggee delsi Kajoor it colonialiste yi bañ ne suufu si Kajoor moom du fi dugg. mu des nag moom Lat Joor di wër di seet pexe. yi saa ma nga Jolof, yi saa mu nekk diggante Kajoor ak Jolof ci wetukaay yu mu daan wet foofu. dem ba yokkat mbir yi am xelam delsi ci moom, ginnaaw bu ko ay surgaam ak i dagam yépp wore ak i mbokkam jeng dem jàppale ji Sàmba Lawbe ab jarbaatam. ñoom ñëpp ñu ànd takkutoo dem ànd ak nguuru tubaab yi. kenn desul ànd ak Lat Joor ku koy défendre. mu mel ni laaf yi mu daan naawee daal damm na léegi. mu jaaxle lool, des ak ñu néew ci waa këram ñoo xam ne ay gor lañ, la leen fa bàyyi mooy gore ak fàttaliku démb. mu jaaxle ba am xelam delsi nag mu xalaat jullit yi, xalaat ceddo yi, kum ci war a diisool. gisul kenn ku ko xelam jox, gisul kenn koo xam ni biiram set na wecc ci ay farfarlooy àdduna, gisul kenn koo xam ni ab xolam jàpp na dara ci xëccoo ki bañante ak sàkku kilifteefu àdduna ku dul sëriñ bi. sëriñ bi képp daal la gis ci koo xam ne ni yàlla kese moo nekk ci xolam. amul lenn lu muy jàpp wax ci kaw di jàpp leneen ca suuf. amul fenn fu muy demit di ko fa reetaane mbaa mu di ko fa sabooti naan bàyyi ko rek nangam ak nangam comme ni ko nit ñi gisee. moom képp la xelam dal ci ni na diisoog moom ba xam lu mu gis. mu dem jàmbat ko li xew ci waa ak njabootam, rawatina nguur gi ñépp niñ ko wane gannaaw, ni ko dañoo takkatoo jàppale sama jarbaat ñu dem négocier ak tubaab bi. léegi nag man am naa ak jaaxle, dama lay laaj ba xam ndax dama war a gàddaay dem ci réew yu sore ngir sàkku foofa kàttan gu ma jàppale ngir ma mën a delloo si nguur gi ci samay loxo, wala dama war a fexe ba lijjanti ci waa réew mii ñu ma jàppale ba ma xeex ak ñoom ba jotaat ci nguur gi, wala nu may def daal xalaat daal laa lay laaj. waaye sëriñ bi tontu ko, te booba xarit yeeg noonu yi ñëpp doyloo nañ ko. ndax sell gum sell diggante ak borom ni ko man de lii sama xalaat ci ku àdduna wan gannaaw mooy nga wan ko gannaaw, bàyyi waa nguur gu yees gii ak seen àdduna. ndax na nga xam ni force bii fi ñëw kat muy doole ju ñëw la joo xam ni dara mënu ko dëpp lu dul sunu borom mi ko fi indi. waaw te ku am xel ku ne it doo jéem a xëccoog ñoom ndax nit ñu la ëpp doole ëpp na. ni ko sa waa këri bopp ak sa nguurug bopp gi ci àdduna la bokk, bu la wane gannaaw wan ko gannaaw. ni ko man nag mën naa laa dogul ni la boo bàyyee mbooloo mi gàngoor gi ñu dem, nga bàyyi ngànnaay yeeg fas yi yépp des fi yow képp def ni sa mbokk mii def, danga am lu gën ci yow ci sa diggante ak sa borom, te danga noppalu it ci mbiri àdduna yi ak njàqari àdduna yi. def nii sa mbokk mii muy Ibrahima ko def, muy jaayante féeteeg yàlla te bàyyi nag kërëb bi àdduna yi. Lat Joor ni ko li nga wax dëgg la, wóolu naa ni mooy li gën a yay,
waaye nag diis na ci ku mel ni ma nit mu dekki-jekki génn ci àdduna ku yël banding rek ba set ci wecc waaye nag léegi li ma doon xalaat lépp léegi dañ na ci sama xel léegi li ma doon yaakaar it ni nga ma yee jàpp naa sa labiré yi nga ma labiré léegi kon dootuma waxate ak yow ci dara lu dul lu may jariñ fa sama borom alaaxira ak loo xam ni dana ma ràmmu ëllëg rek kon nag nag ma dimbalee jox ma benn tur yàlla bu may sikkar ak wu ñaan gu may ñaan loo xam dana ma jariñ ci sama bàmmeel te jox ma sa yére bopp loo xam ni su ma faatoo moom la ñu may sànge te bañ may fàtte ci sag ñaan nee na sëriñ bi digal ko mu wattu ak ñaan goo xam ni moom moo ko defoon ci ay istixfaar moom sëriñ bi moo ko taalifoon ay jéglu yu mu taalifoon jamono yooyu jox ko am mbubbu it Lat Joor tàggoo moom ba mu tàggoo moom ñaari semaine rek lañ ca teg bu armob nguur gi fàq ci kawam booba lu ëpp ci waa réew mi ci nit yi boor yi réew yi ci këri boor yi ña nga ca lu fàq doon ko wër mu xeex ak ñoom xeex bu tar waaye ab diir bu gàtt la am rek jam-jam yi wër ko fu ne mu daal di daanu wàcc fas wi daal di faatu waaye nag déngi wut ci taxawaayam mi ngi jàkkaarloo ak noon yi ngir amoon yéene dee ci xare yéene dee ci jihaad moom la amoon moo tax wonu leen ginnaaw ña ngi ko reye fa teenu déqale loolu bisub àllarba la ci atum 1700 ci gàddaay gi ñu denc ko ci bàmmeeli déqale yooyu loolu mooy mujjug mbirum Lat Joor li ñuy wax lépp nii donte bokkul ci histoire sëriñ bi dañoo ànd dañoo roofaloo ba nga xam ni déggaale ci jikkoy waa Sénégal ak seen doxin ak la fi nekkoon jamono sëriñ bi lu am solo la dina tax manee sa dëgg-dëggi sëriñ bi loolu mooy mujjug mbirum Lat Joor boo kàngam boobee nga xam ne nag moo daan saboote sëñ bi moo rakki Lat Joor ju jigéen jooju may wax ñoom itam seeni mbir fa mujj bu dee kàngam boobu te mooy képp kook yi bokk ci dag yi sësuñ ci Lat Joor dafa gudd fan lool ginnaaw Lat Joor ba benn bis sëriñ bi romb ko boobu mi ngi ànd ak mbooloo mu bari ay taalibe yu bari ñu ngi sikkar ko rombee moom moomee booba ndeysaan mi ngi nekk ci pindub ab teen di wëggal ay nagam yoo xam ni amul kenn ku leen di sàmm ku dul moom ci jëmmi bopp mbaa doomam daal ñoo leen di sàmm mu sol yére yu ràpp bi ko sëñ bi rombee mu xàmmee ko dafa dal di lem goj ba dal di daw ngir mën a nuyu sëñ bi siyaare ko yërëmtalu lool rakki Lat Joor jooji it moom itam sëriñ Basiiru nee na dem naa ba gis ko muy ñëw ci buntu kër sëñ bi ak sunuy buntu kër ak buntu këri murid yi di yelwaan ginnaaw bi la tuub ci loxol kenn ci talibe yi jébbalu mbooloom njabootam gépp it jébbalu waaye sëriñ bi moom yàlla daf ko binde mu doon ko am yërmande ci xeet wi doon ko am ñeewante ci mbindeef yi mësta rëcc ci aw làmmiñam mu ñaan yàlla kenn xanaa loolu luy sunu borom dogal la ci ñoom da daan muñ wakkiirlu ci yàlla di won gannaaw seeni lor ba noppi dencal leen nag ak ñeewant di ñaan yàlla mu gindi leen comme ni sang ba waxe sallallahu alayhi wa sallam allahumma axfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun ndax yonente bi moom dafa ñaanoon ni yàlla yal na nga jéggal sama nit ñi ndax dañoo xamul rek waaye sëñ bi it mësta wàcc taxawaay boobu waaw nag léegi ku doon laaj nag dëgg li sëriñ bi woote mooy lan ba muy jàngale ba mu jàgg mu ne ku fi njàngaleem kese andi woon demal seete foo jànge ku bëgg li ma bëgg nag ñëwal topp si ma ku bëgg a xam dëgg li mu woote mooy lan li mu woote dëgg mooy sellal daal la jublu woote sellal nag mooy ruug jëf jum mën a doon sellal mooy ruuga
jëf jum mën a doon ku doon fanaane naafil la di yendoo woor jàng xam-xam ba jeexal téere yépp te ak sellal amu ci yàlla da ci dul nangu dara moo jëmm ju amul ak ruu ñooyam foo ba ma xemu daal foo ko wëlbati cam mu dara kon ak sellal rek la jul woon a woote sellal mooy ruug jëf sellal mooy résultat xam-xamu borom nit yàlla yi xam-xamu nit yàlla yépp li résultat bu mooy sellal ak ci maqaama sellal sellal ci la nit ki mën a amee ak egg ci yàlla egg ci yàlla mooy lan egg ci yàlla mooy jaam bi dem ba set wecc ngir jëm yàlla lu muy def buy yëngutu yàlla tax muy yëngutu buy dal yàlla tax muy dal pas-pasam yépp yàlla ko fees dell ay waxam yépp yàlla koy fees dell ay jëfam yépp yàlla ngir yàlla kese lay doon ay mbiram yépp ngir yàlla kese lay doon zaahir ak baatin loolu la ñuy tuddee egg loolu nag dafa mënta amee ci njàngaleem kese ndax jàngalekat bi daf lay won aw yoon rek yoonu barab sàngam laa jëm mu ni la yoon waa ngi nii ndakaaru laa jëm wala ndakaaru nga nekk jëm si Tuubaa mu ne la yoonu Tuubaa ngi nii la ca des nag ka ñuy tegtal mooy seet ba xam dana àgg wala du egg jàngalekat bi foo fii la yem ak ki muy jàngal sëriñub tarbiya niñ ko mën a misaale dangay laaj te yoon wa mu jàpp ci sa loxo ni la nañ dem mbaa mu ni la duggal ci oto bi ñu dem ndax dala dul bàyyi ndax day am war yu mu war li nga war a def bu fekkee ay sikar la ay julli la jàng alxuraan la joxe la dindi ci yow ak nay la dindi ci yow ak rii la yooyu yépp nii daf koy waral ci yow di la ci forcer di la contrôler ba xam yaa nga ca di xool ba xam jéego yaa nga cay dox fekkee sàkku xam-xam la dala ciy forcer bu dee jàngale la mu jox la ci ndigal nga di ko def mu di la contrôler ba xam yaa ngi koy defam déet bu fekkee ay sikar la bu fekkee daf lay liggéeyloo bu fekkee ay joxe addiya la ginnaaw bu mu sosee sa mbir ci ak ragal ci ak cofeel gu set wécc nga xam ne ngay bëgg yàlla seexu murabbi bi bu àndeek nit ki ci noonu du tàggook moom te du dem na bax li fekk mu koy xamal ayib bi boppam xamal la it nooy laabe ci ayib jooji dana fexe ba xamal la sa ayib bi bopp xamal la ni ngay sete ci ayib jooji loolu yi mooy tax mu mën laa eggale ci yàlla ci kàttanu yàlla ak ndimbalu yàlla moo tax sëriñ bi ñu ko digalee mu yar ay taalibeem ci itte ña dëppook moom ca lam woote dafa ànd ak ñoom nag ci ngirum tàggat leen ci xiif bu tar liggéey bu bari sikar su bari ci laa ilaha illallahu ak jàng ay xasida ak saxoo laab ak beru nit ñi rawatina nag jigéen ñi nag lañ gënoon di moytoo jaxasol ci noonu la sax moom sëriñ bi ci njëlbeenu atum assasine te mooy 1301 ci foofu ci Mbàkke Kajoor noonu la ci wéyee ba nim sañcee Mbàkke Bawal xaaji murid yi it jamono booba ñetti xaaj lañ benn bi mooy ñi nga xam ni dañ koo doyloo ci seen dañoo ñëw rekk ngir siyaare si di sàkku mu laabiire leen bu ñu siyaaree sàkku mu laabiire leen mu jox leen ak laabiire ñu dem seen yoon ñoo ñoo benn bi ci des dañ koo doyloo ci seen bopp kon du ma ni sax ñetti xaaj la waaye ñaari xaaj la benn xaaj bi nag moom lañ xaajaat ñaari xaaj benn xaaj bi mooy ñi nga xam dañoo ñëw di siyaare di sàkku ay laabire di dellu beneen xaaj bi ci des ñu xaajaat ko ñaari xaaj ba muy nuru ñetti xaaj mooy xaaj bi nga xam dañoo koo doyloo ci seen jëm bopp jox ko bu ko fi ñoo ñu la xaaj ñaari xaaj ñenn ñi di leen liggéeyloo ñenn ñi di jàng alxuraan baa ñu jàng xam-xam ñetti xaaj yooyu ñoo fi nekkoon mu doon diine ju leer naññi waaye nag lam jubloo def ci nit ki njàngaleem kese daf koo mënut moo taxoon mu
sóobu ngir moomi te it lu ko sun borom baaxe la yenkiwal ko sol ko mën loo ko boo defee ñoo ñi nga xam nag dañoo ñëw ngir tarbiyewu si jox ko seen bopp bu wóor wàccandi ko moom mooy xool kenn ku ci ne la gën a yell ci ay mbiram mu sóob ko ca ñoo xam daa sóobook ñoom yoonu tarbiye gu tar ci feral sa bakkan ci xeeti bànneexi àdduna yépp ak dëddu luy nuru daraja ak alal ak sax dàkk ci jëf ju baax ak sellal yéene ci lu mën a doon jamono bu ne ngay nattale jublukaayu sharia jublukaayu sharia yi ak xikma yi sharia ci mbir mu mën a doon ndax sëriñ bi ko réew mi fi la ganee àdduna yaroo fi génn ko xam ko lool xam nit ñi it qualité ni ñu leen a xam jamonoom xam na nit ñi nit diine ñàkk a xóote ci ñoom maanaam nit ñàkk a xóotloo ci xam-xamu diine ndax booba ak réer dafa tasaaroo ci àdduna bi jikko yu bon it tasaaroo fi moo tax la mu leen di jëkk a defloo ci li ko xikmaam jox ginnaaw bu ñu saxalee warte fi diine yi ak yi diine sopp ba noppi mooy liggéey ci yaram liggéey ci liggéey bu bari ndax tayeel mën a wàññiku te tayeel booba dafa tasaaroo dafa daanaka mooy ba fii nu toll sax tayeel lu nit ñi ñàkk moo leen ko xañ mooy yàq gi fi gën a bari te tayeel gépp yàquteeg adduna mbaa yàquteeg diine ci tayeel lay bàyyi ko moo tax sëñ bi ngir tayeel googu dañ da leen di sóob ci liggéey bu tar ginnaaw bu war-wari diine yi jàlle ak rëy ak yéem sa bopp it dafa doon lu sax ci xoli ñu bare bari ci waa réew mi ngir seeni tabia noonu demee muy xëccoo ci rëylu ak di ndamoonte ci ay askan waaye nag bu leen tamalee liggéeyandoo bu ñuy dugg di duggandoo bu ñuy wàccandoo bañ ca ràññatle kenn ak kenn xamul doomi diw ñépp yam ca ci biir loolu mu jublu leen a jàngal ak yamoo ci diggante nit ñi nga xam ne lay ràññatle diggante nit ak nit ngëneel lay doon suñu borom def ci jëmmi jikkoy nit ki wala mu def ko ci jëf ju rafet joo ëppale sa morom waaye du doon lu ngënanteeg askan moo tax daanaka liggéey bi ñépp yamoon di xëyandoo di wàccandoo nit ki kon mi ngi gëne moroomam ci jikko di ko gënee ci jëf ju baax ju ko ëppale di ko gënee ci num soree lu bon ci biir loolu dana leen dégtal ni leen ndekete baatu ragal yàlla bi ñuy wax benn baat la boo xam ni dafa dajale mbooleem jikko yi ñu sant jikko yu rafet yi benn baat la boo xam ni bu xasee nekk ci yow dana dox sa digganteeg mbooleem jikko yu ñaaw yi léegi taqwa bu ñu ko waxee mooy sori yu ñaaw yépp yu rafet yépp yi nga dajale ko di ko jëf mooy topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi ci diir yi ñu noppalu bu ñuy liggéey bu tar boobu diir bi ñu noppalu mu di leen jox ay xikma ay waaraate loo xam dana leen wan seen ay bi bopp mooy lu mel ne li ma waxoon léegi rek tomb ay tomb ni bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jàmm yàlla teg ci nangoo liggéey def seen naqar muy seen bànneex def seenu coono muy seenu noflaay di wettalikoo ndigal yàlla yi te bañ a wettalikoo jëm jàppe ndigal yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ ku nangoo ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey ku bëgg a taxe ëllëg da ngay nangoo jàmm yàlla façon waaraate yu mel noonu ak tomb yu mel noonu ak leen leeral yu gàtt yoo xam ni lu ñu waroon a jàng ci téere yi dir bu yàgg-yàgg mën na ko tomb ci ñetti tomb leeral leen ko am na tomb yu mu daan tomb di wax ni diina ñetti képp la waajib la ak mandóob ak mu baax daal dina xam ngeen lan mooy seen waajib yéena bu ñu ne déedéet mun li leen wàcc lal yi te dem ci der yi ndax ab tëre ngi ci kanam boo xam ne bu ñu ci àggee day
nit ku ne da nga tëdd loo bëggoon a tëdd da nga tëdd it loo bëggul woon a tëdd. xam ngeen luy seen man dóob ñu ne ko dee mun leen wàññandiku ndam yi ba ñu ne démbale woon bis penc. xam ngeen lan mooy seen mu baax ñu ne ko dee mun leen dara dara ju jëkk ji mooy yàlla mi ko xam ci moom dara la muy tere doo ci def dara. daray ñaareel ji mooy àdduna mi ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara du fi des. daray ñetteel ji mooy àllaaxira mais ko xam ci moom dara doo ci def dara ba naw ko ngir dara du fa doy. léegi façon waaraate yooyu ak tomb yooyu moom la sëriñ bi soppee woon njàngaleem fab ay téere di tëral bu noppee nag ba mu dugg seeni xol mu yabal leen ñu daal di wéyaat ci liggéey bi. noonu leen daan yare di leen tarqiye ci ñuy takkaay yu mat mooy sellal seeni jikko ak laabal seetal seeni xol ak leeral seeni xel ci seen itte jëpp ñu dajale ko ci yàlla jamono bu ne it mu di leen joxañ tuub ak jëm ci yàlla fab seen lépp jëmale ko ci yàlla ak dëddu àdduna ak rafeti àdduna ak bëgg ngir jëm yàlla booy bañ ngay bañ ci jëm yàlla ak fab sa xol tëj ko ci xalaat ci mbindeef yàlla yi saw làmmiñ nga tëj ko ci tudd turu yàlla say cër nga tëj leen ci topp yàlla ci kasoog topp yàlla duñ ko génn. loolu yi nag bu ci nekkee ak ñoom ba loolu yi jaxasoog seeni xol ba loolu yi mu leen di giddi jëme not leneen lu dul moom ci ñoom léegi nag mu daal leen di yabal kenn ku ne mu am liggéey ba mu lay liggéeyloo kenn ku ne mu xool la nga gën a war a man ci liggéey mu def loola ko ka mën a jàngale mu jàngale loo ko ka mën a jàngale alxuraan mu jàngale loo ko alxuraan ka mën a jàngale xam-xam mu jàngale loo ko xam-xam ka mën a yor tool yi di liggéey dugub ju bare bari mu féetale ko ci fànn googa lépp delloowaat ci maslahay jullit yi rek. lii mooy dëgg-dëgg ngir mi mu daan woote ànd ak nag di leen fuglu gu taratar ak critique bu tepparle tarbiya critique bu tepparle la laaj ci mboolem yëngutu yi ñu yëngutu ak la ñuy tekkiral lu ci wuute ak zahiru sharia mu daal di jàjj ka ko def lu ci wuute ak teggini tasawuf mu daal di jàjj yeete ci ni fii la jàdde yoon wi nii la waaye loolu ku ko ci bañ ci tarbiya sax la ngay def du mën a sotti fokk da ngay jaxasoo ñi ngay tarbiya di xool jiitu leen di jëf ba noppi nag lépp lu ñu saa bu ñu wàccee yoonu lu mu gàtt lu mu tuutul rek nga leeral ko. moo tax sëriñ Saalihu daana wax ni yoonu murit yoonu ñëw leen nu dem la waaye du yoonu dem leen ma ñëw. lépp nag mu teg ko ci ak digg doomu ci diggante sharia atab sharia ak fugluk xaqiiqa digg doomu ci diggante ñaar yi benn du ci ëpp benn du ci sabsaagal. kon loolu mooy première tarbiya ak sëriñ bi loolu mooy lim woote woon loolu mooy lim daan jàngal murid yi ci njëlbeenam. noonu la wéyee ba nim toxoo Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal. noonu la wéyee ba nim toxoo Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal. loolu mi ngi ko tàmbali woon ci atum assassin njëlbeenu atum assassin muy tolloog 1884 at la fa am daal di tox si Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal am na fa ñaari at lépp nag mbooloo maa ngi fàq di ñëw wet gu ne nit bàyyi ko fa ak nag yeneen di tax a jóg nag ñii dañoo bëgg a ñëw aju si ci moom ñii dañuy indi hadiya ñii dañuy sàkku ndimbal mu mujj yoonu këram mujj mel ni yoonu marché. ci diir boobu yi ci la sañce Daru Salaam daal fay toxo ndax daa mujj nag diir boobu it ay xat-xat yu bari am digganteem ak mbokk yi ndax ñàkk gu ñàkk a miin doxin wi muy doxe ñii di ko bu ndoxataal ñii di xeex ak taalibe yi ñii di leen jam lu ne ay xeexoo yu bari am na fa ba tax daanaka loolu bokk na ci li tax mu sañc Daru Salaam toxu fa muy randu Mbàkke tuuti rek toxu noonu ci njëlbeenu atum dasasin
muy 1304 tolloog ci ati judduk Isa 1886. Daaru Salaam googu ne dafa daan jógee ba tey di dem di wéet ci àll bi moom képp di wéet ngir jaamu yàlla ak déyaale ak boromam ci xur yi dend ak moom bu ko defee ab diir dellusiwaat ci njaboot gi ci Daaru Salaam. foofu nag ci biir loolu ci la Tuubaa sosoo ndax dafa am benn xalwa muy wéetaay wu yàgg wu mu dem ci àll bi woo xam ne dañoo mujj nag njaboot gi ak taalibe yi ñëpp dañ cee mujj jaaxle ngir yàggum yàgg ñu jóg nag ni fokk ñu gëstu ji ko. gëstu boobu nag ay nettali yu bari yu wuute am na ci ca jan jëmm moo ko doon seeti wala jëmm ya ko doon seeti ba gis ba fekk ko fii ci dëkk bi ci béréb bii mu nekkoon te mooy Tuubaa tey. waaye nettali bi sëriñ Moustapha Abdourahman Lo nettali moom lañ tànn moom la ñuy tànn andi ko nee na ña ko doon seeti mat nañu fukki nit ak juróom ñoo jógoon ngir di gëstu ji sëñ bi ba fekk ko fa mu nekk muy Tuubaa tey. ñoo ña ko doon seeti dañoo gànnaayoo ay xeej ñi yor ay jaasi ñi yor ay fetal dugg ci xur yi ba dajeeg benn rëbb bu ñuy wax Buuba Ja. bañ ko laajee mu tegtal leen di leen ron bépp gële di gisoon naa fa benn waay bu mel ni ngeen wax. da di ànd ak ñoom jiitu ñu topp ci ginnaawam bañ seen jëmm ji bi ñu ko gisee lañ xam ni jëm sëriñ bi la ñu daal di bóof. ginnaaw buñ ne tekk ab diir sëriñ bi woo leen waxtaan ak ñoom wax leen ni leen li ma bëggoon diir bu yàgg ba tey sunu borom may na ma ko mooy pàkk bu laab bu ma doon gëstu di ñaan yàlla mu may ma ko ngir ma mën faa wéet dafa jàmm yàlla may na ma ko mooy fii ngeen nekk tey. daal di leen di jox ndigal ñu dellu Daaru Salaam ngir indi ay jumtukaay yoo xam ne danañ ko fi mën a taxawalal këram. fukki nit ak juróom ya ko doon wër moom la seeni tur moom la sëriñ Moustapha tudd seeni tur mooy ku ñu wax Omar Jalayaabe ak sëriñ Jorika Malamin Njaay Ahmadou Guèye sëriñ Momar Bousso sëriñ Masamba Bousso Adama Sall sëriñ Mayasin Ummi ak sëriñ Ahmadou Muxtaar Jeng ak sëriñ Muxtaar Pend Jeng sëriñ Daama Abdourahman Lo ak sëriñ Ajara Mbàkke ak sëriñ Momar Mbay ak Ibrahima Jeey ak ku ñu wax Omar Soose ñii la wax ni ñoo àndoon jëli ngànnaay di wër ba gis sëriñ bi ñoo ko jëkk a fekk ci béréb bii muy Tuubaa googu bañ ko fa fekkee mu jox leen digalul dellu Daaru Salaam jëli ay bagages yoo xam ni danañ ko mën a taxawalal kër fii. loolu mi ngi amee woon ci weeru léegi nag ñu tàmbali liggéey bi ñu jëli bagages yi tàmbali liggéey bi ci weeru Muharram ci atum Wasasin te mooy 1306 ci gàddaay gi tolloog 1888. liggéey bi mi ngi mat ci weeru Saabaan mu doon kër gu yaatu goo xam ni gudde na juróom-ñaar fukki mètre yaatoo juróom-benn fukki mètre ginnaaw bu liggéey bi àggee la fa sëriñ bi ànd ak njaboot gi toxu si fa. muy toxu si Cheikh Ibra Faati ma nga ca Cheikh Ibra Fall ma nga ca ak fukki taalibe ak juróom-benn. Daaru Salaam mu may ko mbokkam sëriñ Gaawaan ak juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent ca ña jaayante woon ak sëriñ bi ginnaaw bu mu agsee Mbàkke Bawol. ñoom ñëpp da leen a boole leen ak sëriñ Gaawaan foofu ci Mbàkke Bawol. gannaaw bu sëriñ bi saxee Tuubaa la tàmbali di sanc yeneen kër. Darul Xuddus mu sanc ko ngir di fa déyaale ak boroomam ak bind ay xasida ak di fa defee yennati xalwa di fa wéet. Darul Mannaan sëriñ bi sanc ko daan fa def di def ngoon gu jot mu dem fa toog fa ba mu guddi mu dellu si Tuubaa fanaan si fi. Daarul Rahmaan te mooy fii sëriñ Sohaybu bu nekk tey sëriñ bi sanc ko ba tey daan fa dëkkal ay gani sëriñ si ak boroom xam-xam yi daan nañ ko wax Daaru Naar ngir dañoo wax ni dafa daan dalal ay gani naar. sëriñ bi digal ñeent ci taalibe yu mag yi ñu sanc ay kër yi tarbiya ci peggu Tuubaa. digal sëriñ Cheikh Ibra Sarr Njaañ mu digal ko mu sanc ak kër ci ndijoor. sëriñ Masamba Jóob Saam mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmooñu Tuuba.
sëriñ Ndaama Abdourahman mu sañ digal ko mu sañc ak kër ci penku te mooy Ndaamaatu. Cheikh